أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أهل الله والتابعين لهم بإحسان إلى يوم لقاء الله. رضي الله عن شيخنا أحمد بن محمد التجاني خاتم أولياء الله. رضي الله عن صاحب فيضته وعن وارث سره العارف بالله مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس. ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. المدد يا شيخي ومرشدنا فامدد إلينا بإمداد في ذا الحين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki taalibe yi ñi nga xam ne ñëpp ñi ngi aju ci daayira Ansaarud-Din des étudiants talibés de Baye Niass UGB bu Saint-Louis. ñi ngi nuyu ñëpp di leen wax ne ñi ngi ñëw suñ premier numéro ci Sharh Ruhul Adab ci Firurul Adab waa commission culturelle bu daayira des étudiants talibés de Baye Niass di leen koy présenté. Ruhul Adab nag nekk téere boo xam ne képp rek koo xam ne yaa ngi jublu àdduna ndaw, rawatina nga nekk ndawal jullit, rawatina nga nekk koo xam ne danga askano ci tariqa Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu anhu, mun nañ na sax farata la ci yow nga jàng ko, xam li ci biir ak ci anam goo ko mën a xamee nag. Baaya ngay wax ne yaqulu Ibrahimu najlul xaaji abdil ilahi badrin alwahaaji min baadi bismillahi summa alhamdulillahi zi tawli alazimi almajdi. nasihatun minni ila ixwani faltumsiku tariqata tijaani tariqa mahdi alfadli waridwani usisa bisunnati walfurqaani wa lazima zi tariqi biza yunaalu ribxu bitahqiqi falasta fi aqzi tariqi tarbaxu illa ida kunta dawaman tuslixu mukammilan shurutahu almuqarrara mukabidan aadabahu almuctabara mucaziman li ahlihi jamican la siyama alxaasa kun mutian. baana yaqulu dana wax mi ngi wax mana yaqulu mi ngi wax ak yéen Ibrahimu kii nga xam ne mooy Ibrahim najlul xaaji ki nga xam ne moom mooy doomi alxaaji abdil ilahi doomi alxaaji abdillah ki nga xam ne badrina mooy suñ weer wi, mooy suñ sëriñ, mooy làmp bi ñuy niital comme ni ñu koy waxee, parce que baaykat wax na ne baayam moom mooy sëriñam, wax na ne tim doon baayam rek mooy li nga xam ne moom lay mébét. matlabi irsu usuli wax na ko ca xasbi bihi wa bitaha xasbi bi cheikh tijaani. irsu usuli googu luñ ko waxee min alxaaji abdul ilahi bahjati tuulal awaani. kooku moom mooy sama taar. fi mu wax la ne la badrin al wahaaji mooy sin weer wi wii aji leer wala wii aji tàkk, maanaam mooy lamp bu leer. lamp nag bu leeree daf lay ñiital. lan la lay ñiital? alaaji abdullah yoon la, daf lay ñiital teg la ci yoonu siraatal mustaqim, daf lay ñiital ndax lëndëm gi nga nekkoon nga jugee ci nekk ci leer. dégg nga wax bi. loolu nag gannaaw avant loolu min ba'di bismillahi summa alhamdi, gannaaw boo xamee ne wax naa bismillah. léegi nag suñ noonu yàqulu Ibrahim googu mën nañ ci taxaw dem abbu waxi maam Abdou Ñang
ca alfu salaati ca melew yu rëy yamu ràngal baay yépp ñi ñëw ñin ràngal ko ñi jël wayi ibu jufi ca ibrahima najlul xaaji moom mooy kan nga ràngal ko nga jël waxi borom xam-xam yu mag yépp nga xam ne tagg Cheikh Ibrahim radiallahu anhu mooy seen liggéey nga ràngal seen wax yooyu kooku mooy ibrahima najlul xaaji abdilillah min ba'di bismillahi summa alhamdi gannaaw bu ñu waxee bismillah ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne lépp luñ commencé te commencé wuñ ko ci bismillah néew na mu yegg wala bu yeggee néew na barke nekk ca summa alhamdi ga ak topp ñi sant lillahi ñeel yàlla mi nga xam ne zi tawli dañ koy tekkee mooy borom may gu yaatu gi xam nga tawli dañ koy tekkee si'a wal ghina mooy ki nga xam ne moom mooy may gu yaatu la yor moom tamit moo yor richesse al azime kaddi aji màgg ki melowoo màgg nga xam ne moom rek a màgg mooy yàlla al azimil maddi ki nga xam ne dafa màgg ci teraanga maanaam ki nga xam ne moom mooy aji màgg ji mooy borom teraanga ji lan lay ibrahima di wax nasihatun minni ila ixwaani lii kat ay conseil la ay ndigal la ay laaye biir la minni baye ko ci man ibrahim di seen mbokku jullit ila ixwaani jëm ci samay mbokk tamit mbokk nag ñi wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne yàlla fa ko waxoon na ko ba anzir ansiratakal aqrabin booy woowool mbokk yi la gën a jege bàyyi loolu la def waaye tamit nag fasdan bi ma tu'mar day am maanaam li ngay woote fësal ko ne ko fàng bu laqatu wax ko ca kaw lu la ci fekk ci ay coono fekk la ci waaye nag na baatab dëgg bi jib moo tax bàyyi na seetu mi ni laa xawaani la njëkkee di boobu faydu bi waajagul feeñ 21 ans la am mu tegaat ci 9 ans nag mu mel ni fasdan bi ma tu'mar ga dafa ñëw mu door a wax ni ku bëgg a xam yàlla ñëwal fii nga jox ma loxo wala nga jàkkaarloo man xaaj ko ca digg mbooloo ma moo tax na méttoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci abu jahli nag ñeneen duñ fi jàngal quran duñ fi nangam ak yooyu yëpp looloo tax mu métti tamit ci Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ba ca mazaqu jildi jihaaran nga kon bax na nasihatu ñan ñooy mbokki Cheikh Ibrahim nasihatu minni ilaa ixwaani ñan ñooy mbokki Cheikh Ibrahim radiallahu anhu mooy képp kuy julli rek waaye nag wax naa ne yonent bi yàlla fa ko wax ne ko anzir asiratakal aqrabin mooy na nga woote mbokk yi la gën a jege njëkk mooy ñi la jege ci deret nga xam ne mbokk ñaare même buñ la nangulul tamit léeg-léeg yenn lor yu bëri mën nañ la koo ñàkk def waaw ngay commencé say mbokk waaye nag bu demee ba fës nag faydu bi bàyyi ci digg tànta ba la ko xaac woon muy law ba tey te dina daj kawnu bi kon tariqati tijaani mooy lan waxoon nañ ko faram-fàcce ko tariqa tijaan mooy di wax astaghfirullah bët bu set di wax laa ilaaha illallaah bët bu set gannaaw boo xamee ne yow jël nga engagement ne da ngay julli waxtu juróomi da ngay woor mboolem lu lislaam digle na nga koy def da ngay jokk mbokk dégg nga wax bi tariqa mahdil fadli wa ridwaani loolu mooy tariqa bi yoonu ngënee li kese la kat parce que Seexna Tijaan comme wax na ne ku ko jàpp dem aljana gaay buñ koy kii naan loolu garanti la mu ne garanti bi kat dafa ànd ak jëf di udxulul jannata bimaa kuntum ta'maluuna alquran ak wax dugg leen aljana ci sabab ci jëf yi ngeen den nekk di jëf yow bu fekkee ne yow loo mën a tooñ yàlla boo xëyee balaa ngaa am jàmm rek da nga koy jéggalu téeméeri yoon gannaaw boo jàngee fatiha ba pare te gannaaw boobu ba ngay jàng faat da nga musul seytaane wa a'uuzu billaahi min seytaan rajim seytaane dàqu fële nga jàng sa fatiha gi rek mën na la dugal aljana ba nga pare wax istighfar téeméer bàkkaare nga amoon naaw nga ñëw ci salaatu ala nabi ak la ci yàlla digle yépp digle ko ba pare moom di ko def malaaka yi di ko def ba pare mu digle ci yu bëree bëri nga xam ne boo ne julli ji ne yoon yonentu bee ko sa mbagg ak suma mbagg dañuy mbëkkalante bu ñu dugg aljana mooy aljana nga jëm rek ak yeneen yim ci wax yu bëree bëri borom xam-xam yi wax ko ci ba pare nga laa ilaaha illallaa nga xam ne yonentu bi ne na kenn du wax lu ëpp loolu lu ko gën a baax muy man ak yéen ak ñi ma jiitu woon ak ñii ñëw sin gannaaw ñëpp maanaam lu ko daggee fa jant bay fenke fa jant bay foye soxe yàlla bi muy xamal alam bi ba bay àddina di tukkee kenn du wax lu gën laa ilaaha illallaah
nga dégg wax bi kon loolu buñ la waxee ne la boo ko jàppee te baxoo ko te moom boo ko jàppee dañ ay charte yi def cee bokk da nga koy continuer kon kay boo ci jàppee ñi digla aljana loolu wax dëgg yàlla am boo ñoree nga war a xam ne yow boo ko jàppee parce que ci yoon wi rek ngay tegu te yoon woo aljana la jëmee ñi bàyyi ci xel moo tax yoonu ngëneelu kese la nag ak ngërëm waaw parce que la ngay def yàlla fi koy gërëm si sa bi sunnati wal furqaani mooy li ma faram-fàcc léegi nii te faram-fàcc bi gàtt mooy salaatu ala nabi yeeg nangam yi wa laazima zi tariqi maanaam wa laazima na ngeen taqoo laazima ne naa mooy wari tariqa bi waaye lawazim la mooy yi nga xam ne ay lawazima yu war yi la mooy werdu suba ak ngoon xadaratul jumaa ak wadifa biha ci loolu nag bisa ci taqoo gi ngay taqoo war yi nga xam ne doo commencé tey ba suba maanaam taqoo gi mbir la da nga koy def chaque jour maanaam day laaj assiduité nag ak ponctualité tamit di da nga koy def ci waxtu ya waaye tamit da nga koy def bët bu set doo nekk absentéiste waaye tamit nag doo nekk nuñ koy waxee retardataire maanaam doo nekk ab tardekat doo nekk kuy absenté ñu bàyyi ci xel ci jox gi nag la ñu wax ci lu dul ngànt jox gi moom du la ma sa wàcc waaye kanaa fay geeg nangam ak nangam yooyu dañ xëy na si fiqhu tariqa bi ñoom Ibrahima ba danañ ko laal ci àllarba incha allah comme dinañ ko def bisa ci taqoo gi ngay taqoo yu naan lay doomu aadama amee arribxu wala lay taalibe bi xamee ay tonoxu maanaam ci lay bénéfice bi taqeek ci dëgg-dëggal fala sa fi aqsi tariqi tarbaxu nekkul ne jël naa tariqa bi rek ci ngay bénéfice wu de illa ida kunta dawaman tuslixu waaw fokk kay nga nekk di yéwénal di def lu baax di ko def niñ ko waxee bul ko defee ni nga ko bëggee wala ni mu la arrangé dégg nga wax bi mukammilan mbir mu ngay aji matal nga koy matal di shurutuhul muqarrara mooy charte yi nga xam ne nii dañ ko mettre en place mu mat 23 yoo xam ne balaa ngay dugg ci tariqa bi fokk nga nangu 23 yooyu yëpp wala nga bàyyi ci xel nee naa commission culturelle bi ñuy def darsa après wasifa mercredi incha allah dañ ci ñëw mukammilan shurutuhul muqarrara yi ñu mettre mukaabidan mbir mu ngay aji jànkuwanteet maanaam boo koy def tu tiens compte de quoi aadabu ay tegginam almu'tabar yi nga xam ne nii exprimé nañ ko mu'azziman mbir mu ngay aji màggal li ahlihi ñeexal ñu ñoom moom tariqa bi jami'an mboole seen mun ngay màggal kii suba nga ñëw ci keede moo tax Cheikh Ahmad Tidiane xam ni muy waxee ne ñi moytu taalibe yi di lorante wala di noonoo wante wala yeneen yu mel noonu nañ ci bàyyi xel moo tax muazziman di aji màggal li ahlihi ñeexal ñu ñoom jamian ñëpp la siyamal xaas rawatina nag ñu ne muqaddam yi la war rawatina ñu am xaas kun mutian ñooñu nang leen topp wax bi foofu la yem suba lay commencé wala beneen dimanche lañu commencé isa charante fi dikaaril wirdi soo commencé jox wirda wi waaye màggal ñoñom ñan ñooy ñoñam buñ la waxee màggal ñoñom kay kon yow ki ngay àndat ngeen bokk di dem wasifa xamal ne boo ko suufelee wala nga comportement bu doxul wala nga merloo ko wala dara yaa ngi ci danger parce que xamoon nan la jëflanteeg Cheikh radiallahu anhu xamoo bi ngay meroog moom guddi goog gisee naag Cheikh na Ahmad Tidiane wala lu ma ta bàyyi xel la xamoo jaamu na ci yàlla loo xam ne yàlla wax na ko ku la tooñ ma rëqi ndiggam suba loolu yëpp mbir yu ñu ma di bàyyi xel la moo tax boo fekkee ñor nga ta am bopp buñ ne muazziman mbir mi ngay aji màgg li ahlihi ñeexal ñooñ tariqa bi jamian mboole seen la siyamal xaas rawatina ñi nga am ne dañoo am xusuusiya ma yàlla may leen ak jagleel yow ñu xàmmewoo leen di yàlla gën naa nekk barab ci barab waaye gën te feeñee barab ci barab voilà maanaam gën naa feeñee barab ci barab maa mën nga ko gis mu sol daraaje moom moo kii waaye gënte nekk barab ci barab xëy na yow ki nga romb di jàkkaarloog moom chaque jour naan ko booy ci loo ne wala nangam di ko tooñ di dugg ci ay affaires yu kenn xam xëy na kooku noonu ci xaas yi la bokk moo tax boo muusee ku jël tariqa bi rek jàppee ko xaas parce que lu mënti xew ku jël tariqa bi rek xaas la parce que koo xam ne mu ngi góorgóorlu ba chaque jour mu jéggalu yàlla lu ma koy waxee téeméer yoon ak juróom fukk téeméer yoon ak fanweer
ci astaghfirullah téeméer ci suba astaghfirullah téeméer ci wirdo ngoon ak astaghfirullah alazim la ilaha illallah laa ilaaha illallaah wal hayyul qayyuum ci wasifa loolu 130 la dina wax laa ilaaha illallaah au moins 300 fois mooy laa ilaaha illallaah wirdu suba laa ilaaha illallaah wirdu ngoon téeméer ak laa ilaaha illallaah wasifa téeméer dina jël ci yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam lu mu gàtt gàtt 250 fois mooy wirdu suba wirdu ngoon ak wasifa salaatul faatihi nga foone foofu lay yem zikar àjjuma ñëw nga foone foofu lay yem am ñoo xam ne nag duñ xëy mukk ba fanaan ba set taw defuñ salaatul faatihi juróomi téeméer wala ñii di ko def juróomi jinne 5000 wala fukki jinne ñu góorgóorlu dëgg léegi nag yooyu boo ci bàyyee xel te bëri na mbokki taale bi yooyu nekkat ngeen ànd di dem di fubbali di dugg ci kenn xamut di dem daayira di def lu ne ñooñu bu ngeen ñëwee ñoom yooyu noonu ci leen nii ne bu ñuy dox ak bu ñuy nelaw sax dañuy nelaw diggante di jàng salaatu faate kon ñu moytu wante seen diggante waaye ñu yem foofu li moo nekkoon suñ première numéro ci Sharh Ruhul Adabi ñu ñaan yàlla may ñi dégg ak topp lu ci jub ci yàlla la ak ci yéen ñu neexaw xal lu ci dëng suñu la ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi assalaamu alaykum